kon loolu neen ci def yitte boole nañ leen ak sëñ Abdou Lahad Ka ndax sëñ bi moo ko nattluwaatoon ba ne bu fa kenn jege waaye ba yëg ne ba nëgë ni yëg nañ ne am na ñoo xam ne ñoo ngi koy dagg kon nag ku fa am kër na xam ne na xam ne foofu du kër ndax loolu réserve la boo xam ne ay yoon la war a indi ci biir dëkk bi ak ndox yu war a génn ci biir dëkk bi ba ca des it ñu ngi koy jëmale ci sëñ Abdou Lahad Ka mi jiite commune Touba bi sëriñ bi nee na mi ngi lay yee salaata di la fàttali ndigal li nga xam ne joxoon na la ko muy itte ju ko ñor mooy li jëm ci gone yu tuuti yi nga xam ne amaguñ fukki at ak juróom-ñett ba di dawali sareet bëgg na nag nga ànd ak police ak gendarmerie ak ñeneen ci war a jàppale yëpp ñu def ci yitte ku amatul fukki at ak juróom-ñett bu mu dawalu sareet ndax lu ko yées ku ci toll ci jàng nga war a toll ku ci toll ku amagu fukki at ak juróom-ñett jàng nga war a defe te Sëñ Tuubaa loolu laa digle danaa wax ne ñi ngi leen di jox ngir sama jëmm kuñ leen ci jox na ngeen leen toq yar leen te jàngal leen waaye waxuma ngeen dajal leen def leen dak kon ko amagul fukki at ak juróom-ñett kenn wóor laa jariñoo li la dawaloo ay sareet wala di la wut loo am koom ndax tollu goo foofu nañ dem njàngi ba am waxtu loolu kon loolu nañ ci def yitte ndax Touba dëkk la boo xam ne ni muy màgg ëpp na ndax dëkk boo xam ne 18% lay màgg par at bu fekkente ne waajuruñ ko nit ñi jàngi xam la ñu war a xam loolu daanaka àdduna ju tukki lay doon dëgg la nag Sëriñ Touba aar na ko waaye li ci suñu warteef ci aar ko ak sàmm ko nañ ko def kon nag loolu nañ fexe ba balaa màggal gi sax nañ ko daal tàmbali nu mu gën a gaawee rek koo matul fukki at ak juróom-ñett moom bu mu dawal te sari ci dëkk bi ndax loolu day yàq jikkoy nit ñi rek